bismillah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñu mbokki jullit yi suñu mbokki taalibe yi ñoo ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu laabirante ci diine laabirante ak yéen ci diine tey nag jataay yi nga xam ne moom la ñu bëgg a amal ak yéen ñu jëme ko ci li nga xam ne moo aju ci julli moo aju ci li nga xam ne moom mooy julli ak xeeti njuumte yi nga xam ne mën naa gaar doomu aadama ci biir ak julleem su ko defee ñu laabiranteeg moom ngir leen lu ci nekk rek mu xam la nga xam ne moom moo koy joyante ba julli ga mën a baax su ko defee nag ay tomb lay doon incha allah mënta xaj ci benn jataay waaye dañ ko topp ak yéen ba incha allahu taala lépp rek féete boor su ko defee itam maanaam booy xool julli dafa bindoo noo xam ne nit ki mën naa juum ba yokk ci loo xam ne bokkul ci julli ga mën naa juum itam ba wàññi loo xam ne lu bokkoon ci julli ga la njuumte li itam léeg-léeg mu amee ci limu rakaan yi léeg-léeg mu amee ci sujjóot yi ba rukon yi waaw nit mën nay julli defe ne julli gi matagul te fekk julli gi mat na mu jógaat di yokk rakaan boo xam ne bokkul ci julli ga nit mën nay julli itam jàpp ne julli gi mat na te fekk julli gi matagul mu daal di sëlmal te julleem matagul ci biir julli gi itam mën naa sujjóot benn sujjóot rek jàpp ne sujjóot na ñaari sujjóot mën naa itam sujjóot ñaari sujjóot ba noppi jàpp ne matagul di sujjóotaat sujjóotum ñetteel kon nit ki mën na yokk baa muy wàññi moo xam ci limub rakaan yi moo xam ci limub sujjóot yi ak rukon yeeg yu mel noonu su ko defee njuumte li nit kiy juum itam ba yokk ci julli gi lu ci bokkul lam yokk mën nay farata mën naa nekk itam sunna mën naa nekk itam ngëneel te lam yokk ci julli ga bu dee farata àtte ba ak bu dee sunna la cay àtte ba ak bu dee ngëneel la cay àtte ba moom bokkuñu kon leen lu ci nekk dafay mataxam mën naa juum itam ba wàññi ci julli gi loo xam ne farata la baa mu wàññi ci julli gi loo xam ne sunna la baa mu wàññi ci julli gi loo xam ne ngëneel la loolu itam mën naa am te àtte yi ñoom it duñu bokk bu ko defee mën naa dikk itam dab li nga xam ne mooy imaam ci biir julli gi imaam rawee ko ay rakan moom it mu war a eggale ay rakan te du xam nu mu koy defe mën naa umpali sax ñaata rakan la ànd ak imaam ak ñaata rakan la ko imaam rawe ndax nit léeg-léeg mu ñëw dugg ci julli gi te du mën a ràññee ndax bokk na ci rakan boobu wala rakan boobu raw nañ ko yooyu yëpp nag insha allahu taala ci lañ bëgg a laabirante ak yéen bu baax a baax te lépp itam ñu teg ko ci ngirum mazhabu Malik imam Malik bi nga xam ne moom lañu Sëriñ Tuubaa dénk ne ñu aleykum bil Malik yi mi ñu dénk ñu jaar ci li nga xam ne mooy njàngalem imam Malik di ko wàcce waat tam ci njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba itam nga xam ne am njàngalem lañ ciy topp kon noonu insha allahu taala mooy ni nga xam ne ni lay tëddee ñu def ko ay numéro nag ba keroog rek ñu ci indi loo xam ne dana doy ab yóbbal ci ki nga xam ne dafa bëgg lu gën a leer ci wàllu julleem ba tey itam lépp rek insha allahu taala wolof rek lay doon maanaam lépp rek ci wolof lañu koy wax te itam danañ jéem ci leeral loo xam ne su ko nit ki digloo xel rek dana ko mën a xam te du sonn itam dana ko mën a xam te du sonn kon lépp rek ci wolof lañ koy def waaw kay bismillah kon li ñu bëgg a njëkk andi mooy li nga xam ne mooy waxtu julli yi ci boppam maanaam juróomi julli yi nga xam ne moom ngay def ci bis bi xam ngeen ne li ci jiitu bu fekkee dañuy lim ci bis bi rek mën nañoo tàmbale ci jullik suba waaye nag su fekkoon dañuy lim sax ci julli ga njëkk moom dañuy wax ne jullik tisbaar moo njëkk ñëw moom lañ njëkk a def waaye nag mën ngaa lim rek ni bis bi tëddee muy jullik suba ak tisbaar ak takkusaan ak timis ak itam li nga xam ne moom mooy gee su ko defee kon maanaam jullik suba ñu wax la ne ñaar rakan rek lay doon ñaar rakan yi itam benn bu ci nekk dana am fatiha ak aw saar dana am fatiha ak saar
ñaar rakaa yëpp itam da nga leen di béral mooy ca kaw nga leen di jàng su ko defee nga sëlmal loolu mooy julli suba ñaar rakaa lay doon bu ci nekk day ànd ak faatiha ak saar te itam da nga leen di béral bu ko defee li ci topp mooy tisbaar itam moom it di julli koo xam ne ñeenti rakaa lay doon yoo xam ne ñaar rakaa yu njëkk yi moom day am faatiha ak saar ñaar rakaa yu mujj yi nag mooy yi nga xam ne moom bu ci nekk faatiha rek nga ciy jàng su ko defee tisbaar moom ñeenti rakaa am yëpp itam dañ leen di yàllu maanaam doo ci béral maanaam doo ko jàng ca kaw nànk rek nga koy jàng waxuñu nag njàng mi suufe ba nga xam ne ci sam xel ngay jàng waaye jàngoo ci sa làmmiñ loolu waxuñ ko suñ la waxee yàllul mooy loo xam ne rek dafa suufe waaye tiwul nag sa làmmiñ mi ngi yëkkatiku ak dal di tudd li nga xam ne moom mooy araf yi léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ naan ko yàllul waaye boo xoolee daanaka rek cim xel lay jàng waaye làmmiñ wi sax jàngul ay araf loolu nag waxuñ ko maanaam yàllu moom du la tee ñepp sa gémmiñ di wax waaw dafay suufe rek waaye nag du tee ngay wax béral nag mooy nga wax ca kaw ba koo dendal sax mën koo dégg loolu mooy béral su ko defee kon tisbaar moom léppam rek danga koy yàllu ñeenti rakaa la ñaar yu njëkk yi day ànd ak faatiha ku saar ñaar yu mujj yi faatiha rek lay doon su ko defee la ci topp muy takkusaan it moom noonu la mel mook tisbaar ñoom ñoo bokk lépp rek tisbaar ñeenti rakaa la takkusaan ñeenti rakaa la nga waxoon ci tisbaar rek moom ngay wax ci takkusaan moom itam ñaar rakaa yu njëkk day doon faatiha ak saar ñaar rakaa yu mujj yi faatiha rek lay doon su ko defee moom takkusaan it moom it léppam rek danga koy yàllu waaw su ko defee la ci topp nag moom mooy timis mooy waxtu timis ci boppam moom nag ñett rakaa lay doon timis moom ñett rakaa lay doon ñaar rakaa yu njëkk itam mooy doon faatiha ak saar ñaar rakaa yu njëkk yi faatiha ak saar su ko defee rakaa bu mujj nag moom faatiha rek lay doon moom nga ciy jàng faatiha rek nga ciy jàng ba tey itam ñaar rakaa yu njëkk yooyu nga xam ne ci ngay jàng faatiha ak saar moom it danga koy béral maanaam ca kaw nga koy jàng doo ko yàllu danga koy béral benn rakaa bi nga xam ne nag ci ngay jàng faatiha rek moom danga koy yàllu kon timis ñetti rakaa la ñaar rakaa yu njëkk yi faatiha ak saar la te itam dañ koy béral rakaa bu mujj nag faatiha rek la te dañ koy yàllu ok su ko defee li ci topp muy gée itam moom it nga xam ne ñeenti rakaa la nga xam ne ñaar rakaa yu njëkk moom itam dañu koy béral te itam faatiha lay doon aku saar dañ koy béral faatiha lay doon aku saar moom ñaar rakaa yi njëkk ci gée su ko defee ñaar rakaa yu mujj nag moom faatiha rek lay doon te itam dañ koy yàllu ñaar rakaa yu mujj faatiha rek lay doon te itam dañ koy yàllu kon loolu mooy waxtu julli juróomi xanaa bu dee luñ ci war a dolli ci leeral rek mooy wax la ne jullik ajjuma nag moom ñaar rakaa rek lay doon te it ñaar rakaa yëpp dañ leen di béral ci kaw lañ koy jàng jullik ajjuma ñaar rakaa lay doon te ñaar rakaa yi dañ koy béral ci kaw lañ koy jàng muy ànd ak tam xutuba boo xam ne laataa ñuy julli dañ ko def door a julli li nga xam ne mooy waxtu wi waaw kay su ko defee kon loolu mooy waxtu yi ci seenub lim ak luñ ci yàllu ak luñ ciy béral su ko defee nag nga door a jëlaat nag waxtu yi benn bu ci nekk suñ la ca rawee lañ la ca raw muy benn rakaa baa muy ñaar baa muy ñett na nga xam ne na nga ko war a defere su ilimaan sëlmalee loolu mooy li ci topp ci leeral kon ba tey mën nañu jëlaat li nga xam ne mooy waxtu suba ñu wax la ba la ci imaam rawee rakaa su imaam sëlmalee nan ngay defere la des ci sa julli nga xam ne kon waxoon nañ ne jullik suba ñaari rakaa la te itam ñaar rakaa yi dañ koy béral te benn bu ci nekk faatiha lay doon aku saar kon jullik suba suñ waxee ne imaam daf la cee rawee rakaa kon lañ ciy déggee rek mooy ànd nga ak imaam rakaa bu mujj mu rawee la rakaa bu njëkk ànd nga ak imaam rakaa bu mujj mu rawee la rakaa bu njëkk
lu wane ne imaam daf laa rawee rakaa bu njëkk bi lan moo xamle loolu mooy imaam siggi na ci rukon nga door a dugg ci biir julli gi imaam taxaw na kàbbar tàmbali di jàng faatiya ku saar te ba tey duggugoo ci julli gi imaam jàng na faatiya ku saar ba mu jeex te ba tey duggugoo ci julli gi imaam rukon na ba jàpp ci ay wóomam te duggugoo ci julli gi kon nag su fekkee imaam siggi na ci rukon ba taxawaat diggante boobu nga door a dugg dañuy wax ne rakaa boobu imaam rawee na la ko rakaa boobu imaam rawee na la ko su fekkoon ne ba imaam di jàng faatixa nga dugg ci julli gi kon rakaa boobu rawula ca nga bokk su fekkoon ne bi mu jeexalee faatixa bay jàngu saar itam ca nga dugg ci julli gi ba tey rakaa ba ca nga bokk su fekkoon ne sax yow bi ngay dugg ci julli gi fekk na imaam dem di sëgg di rukon jeexal na am njàngam ba wax allahu akbar jàpp ci ay wóomam nga door a ñëw yow kàbbar dugg ci biir julli gi te jullik imaam la cay boole mooy boo ñëwee da ngay wax ne fas na ma yéene joxe waxtu wi te fas ko yéene ànd ak imaam waaw kay sag ànd ak imaam da nga koy yéene door a mën a ànd ak imaam soo ko yéenewul dañuy gis ne ànd ngeen ci sëgg ak siggi rek waaye ci dëgg-dëgg àndu leen da ngay yéene waale ànd ak imaam soo fekkee imaam di julli da ngay wax ne fas na maa yéene joxe waxtu wi te fas ko yéene ànd ak imaam su ko defee nag su fekkee boobu da ngaa fekk imaam di rukon di jàpp ci ay wóomam nga daal dikk daal di kàbbar daal di yéene daal dugg ci julli gi su fekkee imaam daa xaw a yàgg ci rukon bi ba nga xam ne yow fekk nga ko ci rukon nga xam ne yaag imaam jàppandoo ngeen ci seeni wóom nga xam ne yéen a ànd siggi kon sax dañuy wax ne rakaa boobu ci nga bokk imaam rawu la saa boo xamee ne yaag imaam fekkante ngeen ci jàpp ci ay wóom ba yéen a ànd siggi rek rakaa boobu ba tey rawu la ko dañuy wax ne mën nga koo limaale ci li nga ànd ak imaam su ko defee loolu tam nga jàpp ko ndax damay tàyyi yi di ko baam xamal ne saa boo xamee ne yaag imaam daje ngeen ci jàppi wóom ba ànd siggi rek rakaa booba bokk nga ci saa boo xamee ne nag yow bi ngay dugg si ci julli gi fekk nga imaam siggi ci rukon rakaa boobu rawee na la ko rawate na nga fekk ko ci sujjóot kon rakaa boobu rawee na la ko kon imaam bi nga ko fekkee muy julli ci suba gi yow fekk nga ko mu siggi ci rukon nga door a dugg ci julli gi ba tax na loolu moo tax ñu wax ne imaam rawee na la rakaa bu njëkk donte ko sax rakka ba yow fekk nga ñaari sujjóot yi teewul imaam rawee na la rakaa boobu su ko defee loolu moo tax yow su imaam sëlmalee dangay war a jugaat taxaw indi benn rakaa bi nga xam ne moom la rawee te rakaa boobu wax naa la ne la faatixa la ci jàngoon aku saar te itam daf koo béraloon su ko defee nag kon bu imaam ne asalaamaaleykum yow da ngay war a jug taxaw te doo wax allahu akbar su imaam ne asalaamaaleykum rek da ngay jóg taxaw te sa jóg googu bul ko booleeg di wax allahu akbar ndax allahu akbar ji da nga ko wax ba pare ñu bañ nga waxaat ko muy doon ab yokk waaye tekkiwul ne sax dañ la koo may ne la bu ko wax déedéet da nga ko wax ñu bañ nga waxaat ko ndax bi imaam di taaye ngir sëlmal danga ànd ak moom taaye ji waaye yow gis nga ne bi nga siggee ci sa sujjootum ñaareel da nga ne allahu akbar daal di toog bi nga siggee ci sa sujjootum ñaareel da nga ne allahu akbar daal di toog ànd ak imaam di taaye foofu nag dama mel ne rek ku le déy ne la kat allahu akbar ji nga wax toog na nga xam ne jóg moo ko moomoon imaam moo la tënk rek faaw nga xaar mu sëlmal nga door a eggale lim la dese waaye allahu akbar ji da nga ko waroon wax rek daal di jóg taxaw kon nag maa ngi lay wax ne wax nga ko ba pare kon bul jóg di ko waxaat kon bu imaam ne asalaamaaleykum rek yow da ngay jóg rek taxaw waaye bul waxaat allahu akbar bu ko defee loolu moo tax ma ne la bu imaam sëlmalee bul wax allahu akbar da ngay jóg rek nga taxaw soo taxawee nag nga jàng faatiha aku saar te itam nga biral ko mooy jàng ko ca kaw na ko imaam defe woon ndax nag danga war a jàng saar wa imaam jàngoon loolu du sart su la neexee nga jàng waneen saar waaw waaye rek su fekkoon ne dangaa xamoon saar wa imaam jàngoon nag te man koo jàng su boobaa nga jàng ko rafet na waaye nag du sart bu la neexee yow boo jógee boo jàngee faatiha nga teg ci waneen saar wala soob dafa tolloog jullik suba nag moom bëgg nañ nga jàng saar yu xaw a gudd
saar yu gudd bañ a gàtt lool boo ci amul ngànt waaye nag tekkiwul ne moom faaw rek da ngay jàng saar wa imam jàngoon déedéet saar woo jàng baax na soo jàngul aw saar jàng ay aaya ci biir alquran sax du tee baax na mais na nga jàng ayatul kursi wala nga jàng muhammadu rasulullah wala aaya bu la soob ci alquran sax day wecc aw saar su ko defee kon imam sëlmal na nga jóg taxaw bañ a wax allahu akbar jàng faatiha aku saar daal di koy béral subaa la ca topp rek mooy nga daal di rukon siggi ci rukon def sa ñaari sujjóot daal di taaya daal di sëlmal sëg julli daal di mat daal di taaya daal di sëlmal sëg julli daal di mat ok su ko defee kon loolu mooy jullik suba nag ginnaaw ñaar rakkan la kon da ngay gis ne benn rakk képp lañ ci mën a rawee ndax bu la ci rawee ñaar rakkan la muy tekki mooy julli ga amoo ci dara la muy tekki mooy julli ga lépp lañ la rawee su imaam sëlmale da ngay war a jóg julliwaat julli gu mat sëkk loolu tam buñ la ko doon misaal mooy yow bi imaam di julli suba bi ngay ñëw fekk nga rakkan bu njëkk jàll nga xam ne yaa ngi ko fekk ci rakkan ñaareelam te ñàkk rakkan ñaareel bi nga fekk imaam tam fekk nga imaam siggi ci rukon nga door a dugg ci julli gi kon daal yow bi ngay dugg ci jàkka ji di ànd seeg imaam ci jullik suba maanaam sujjóot ya nga fekk ndax fekk nga imaam siggi ci rukon ci rakkan ñaareelam nga xam ne sujjóot ba ngay fekk moo xam sujjóot bu njëkk wala sujjóotu ñaareel wala ak jataayu taaya ja la tàmbale ci sujjóot bu njëkk daal ba ci sujjóotu ñaareel ba taaye ba sëlmal diggante boobu su fekkee moom nga fekk ci julli imaam foofu dañuy wax ne imaam yow ñaar rakkan yépp la rawee jullik suba gi lépp rek rawee na la ko nga xam ne suba la nga am ci julli ga barkeelu lañ koy tuddee tabarruk da nga ànd ak imaam mu taaye waaye bu imaam sëlmalee ne asalaamaaleykum rek yow da ngay jóg taxaw foofu itam booy jóg di taxaw nee naa la ba tey bul wax allahu akbar ndax waxoon nga ko bi nga siggee ci sa sujjóotum ñaareel toog ne allahu akbar jooju moo la waroon a yëkkati imaam rek nga doon xaar mu sëlmal kon day sëlmal rek nga jóg taxaw ci lu dul ngay waxaat allahu akbar su ko defee nag boo taxawee nag daal di xam ne nag léegi nag julli gu mat sëkk nga war a andi imaam raw na la ñaar rakk ay suba yi da nga indi benn rakk jàng ci faatiha ku saar dem rukon siggi ci rukon def sa ñaari sujjóot jugaat taxaw indiwaat rakka bu mel noonu boo xam ne faatiha ku saar la doon te itam da nga koy bérelaat su ko defee boo defaatee sa rukon siggi ci rukon nag moom it boo demee toog def sa ñaari sujjóot da ngay mën a daal di taaya daal di sëlmal sa julli daal di mat nga xam ne julli googu imaam lépp la rawee bi nga jógee ñaar rakka yu mat sëkk moom nga fay su ko defee foofu lañ fiy fàttali rek mooy jullik suba am na lu ñuy wax xunut imaam mi ngi koy def ci rakka ñaareelam te itam daf koy def balay rukon kon gis nga ne su fekkee imaam rakka bu njëkk ba rek la rawe woon nga xam ne fekkee woon nga rakka ñaareel ba kon lañ ciy digg benn amaana nga fekke xunut amaana nga ñàkk koo fekke ndax su fekkee teeloon ngaa dugg ci julli ko ba muy jàng faatiha ku saar kon fekke nga xunut kon boo jógee dafay rakka bu njëkk ba mu la rawe woon du jar nga ciy dugal xunut waaye nag yow su fekkee ba ngay dugg si ci rakka ma daanaka fekkoon nga imaam rukon nga xam ne imaam yaa ngi ko fekk ci jàppi wóom ngeen àndi siggi nga xam ne xunut ba daf laa raw kon rakka bu mujj booba ngay fay boo jàng faatiha ku saar ba pare laataa ngay rukon foofa da nga fay dugal xunut ñàkk ko faa dugal nag du tey julli gi baax ndax xunut luñ sopp la du farata du sunna bàyyi ko du tax julli gi yàqu waaye nag ngëneel nag dana yokk tiyaaba kon mat naa def waaw kay loolu tam kon nga bàyyi ko xel su fekkee rakka bu njëkk ba nga ànd ak imaam rakka bu mujj bi nga ànd ak imaam jotoon ngaa fekke xunut ba kon sooy fay rakk bu njëkk ba mu la raye woon du jar nga cay xunut waaye rakka bu mujj bi nga ànd ak imaam nag su fekkee xunut ba daf laa rawoon ndax danga ko fekk ci jàppi woom ba xunut ba raw la kon booy fay rakka bu mujj ba nga bi nga xam ne yow yaa koy fay rek mën nga caa dugal xunut waaw xunut nag defe naa danga ko xam mooy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka jooju am nañu nangu sax siggi ci rukon ba noppi door koo def bu fekkee danga ko fàtte waaw kay kon loolu mooy jullik suba ak i njuumteem ci rakkan yi lu la ci imaam rawe na nga xam ne noonu nga koy fayee insha allahu taala buñ ñëwaatee kon ci tomb ñaareel bi indi li nga xam ne moom itam mooy tisbaar ak luñ la ca rawee ci limub rakkan na nga xam ne na nga koy fayee
incha allah kon baax na ci kanam.